ndax ku mel ni moom ku am dafa am noo ko war a jàppe ndax gis naa ni Sëriñ Tuubaa kenn dëbbu ko ci dara ci wàllu ragal yàlla jaamu yàlla akuk njàmbaare akuk not bakkan waaye dem na ba ñan nat ci ay murit nga xam ni yoon wi sëriñ bi di jaaruñ ca dem nañ ba yàq derub murit bañ jàpp ni jëm sëriñ bi moo leen ko digal waaw ndax nekk naa ci benn institut foofu ci Mauritanie benn naar wahabi yu daal taxaw daal ni ahlu tasawuf ñëpp sawar lañ dem noonu la ko wax naar yëpp jóg ni ko dee loolu dëgg àndal mu daal ni man Touba mu daal ni Sénégal xam naa fa dëkk boo xam nit ñi dañ fay aji dañ ko jàpp ak aj dafa aji Màkka naar yépp maase ni Touba rek maa ngi seen biir ni cal léegi ma ne ko oustaz ma ne ko haza la yusamma hajjan ma ne ko lii kenn du ko woy ak aj mu ne ma wala lam yusamma hajjan fa huwa hajj parce que dañ koo gëm dafa aji at mu jot màggal gi noonu la ko déggee moom mu dégg ko ni dañoo kere ak aj guñ dolli ci al arkaanul xamsa loolu lépp nag dafa ma di xam ma nekk lenn ci ay naari gànnaar ba tey ñu toog di waxtaan ñenn ñaan oh Sénégal moom daa bari tarixa lool ay tarixa murit ak nga xam noonu la ko wax am ko ni murit da moom tarixa sawara la ma ne ko tarixa sawara li ma wax ma ne ko man mi ngi wax murit laa de Bachir yow murit nga ma ne ko murit laa kay am keneen ku jóg ni ko waaw Bachir murit la ndax murit mooy ñu topp Seex Ahmadu Bamba mu ne mooy ñu topp Seex Ahmadu Bamba ñu ne ko wax mu ne musuma xam ne murit mooy ñu topp Seex Ahmadu Bamba man damaa nekkoon Ndar gis ñay naan ak ñoll di njaaloo lexoor yëpp ñu koy def ñu ne murid yow koy def moo tax ma jàpp murid ba ma ne ko nag léegi waaye yow xam nga jëmmi Sëñ Tuubaa mu ne ma waaw ma ne ko mën ngaa war ndigal lu mu ne ma déet Sëñ Tuubaa ki jur nga ma ci wax dara natt lu ma jëmmi si xam ba ma koy ma ne kon baax léegi du ma la si doon dara waaw benn waay ci waxaabi yoon yi am benn benn tijaan bëgg Sëñ Tuubaa nee na dafa bi bàyyam faatu dafa gis ci biir téere bàyyi mi xëy Sëñ Tuubaa mu doxee fa jàng ko far bëgg Sëñ Tuubaa lool ci xolam daal nen ba tax mu lépp lu ci bokk mu bëggaale moom cofeel googu mu am muy wax benn wahabi yu naa ko Bachir haza min zurriyati Cheikh Ahmadou Bamba naa ko Bachir mi ci sët Cheikh Ahmadou Bamba la bokk waaye fekk ne kooku moom ak weddi la ëmbaloo Sëñ Tuubaa bu féete ni ma anta min zurriyatihi man ko naam mun ma huwa alladi anshaa hadihi tariqa alladina arahum daiman yalbasuuna thiyaba almumazzaqa wa yu'affiruna ru'usahum biturab wa yadribuna anfusahum bil asi man ko naam mu ne moo sos tariqa bi ma gis ñuy sëqal ay bopp di sol ay njaxasaan di dóor man ko waaye nag sosewu ko ci cadre bi de ñu ma maa xaaluhu wa maa axbaruhu fi nafsi léegi lan mooy mbir man ko da nga may déglu léegi ma leer la daan ne ko huwa min ahli tasawuf ansha'a hadihi tariqa wa sammaha at-tariqata al-muridiyya wa nasaba laha arkanan wa qawaida ma ne ko wa min xawaa'idihi qawluhu wasfu al-muridi tarkuhu al-irada melaw murid mooy bàyyi bëgg-bëggu boppam li wajhi man yaf'alu ma arada ngir jëm yàlla man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu ndax ku bëggul lu dul yàlla kat dana ca àgg te yàlla dana ko jox aw yow fa man ta'allaqa bi waasilin fasluka ala yaday murabbi naasili ma ne ko nee na nga sóobu ci loxo yi ku lay yar ku lay laabire yaquudu lil ilahi bin nawaasi fa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal ndax ku aju ci ku àgg dana àgg waaye ku aju ci ku àggut nag dana kalewu ci diggante bi fa haysuma amaraka al murabbi famtasil al amra tasil lir rabbi ma ne ko saa bu la cheikhul murabbi digale na nga def li mu la digal boo ko defee da nga àgg ci yàlla wa haysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxfula mu ne ko saa bu la teree dara nag bul jàngati mukk jëm ci loolee mu lay tere te bul sàggan ci ngërëmam isil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naajiya min al marid ndax cheikhul murabbi bëggul ci ab taalibe lu dul egg ci yàlla mucc ci seetaan fa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka ku la tegtal ku dul yàlla na nga ko daw te xam ne daf lay réer wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmay waaye ku la tegtal yàlla nag boo jiyoog moom na nga xam ne yaa ngi jëm ci seetaan kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi taxsuna man ko na nga doon mumin di muslim di muhsin laa tatruki al aqaida sunniya wala zimi al ibadata al mardiya pas-pas sunni yi bu ko bàyyi te na nga taxoog jaamu yàlla gi ñu gërëm ma ne ko lii mooy tarixa Cheikh Ahmadou Bamba
mu ne ma huwa ala kulli xaalin waliyyun min awliyaa illahi tabaraka wa taala habada allah subhanahu wa taala wa akramahu llahu bi ba'd alkaramat wa axtarra bihi ba'd annas mu ne ma kooku wàllu kaamil la dafa jaamu yàlla ba yàlla may ko ay karaama yu rëy rëy am ñu ca war a def lu leen neex mu ne ko baax léegi boo reconnaître sëñ bi rek baax loolu rek rek yemal yemuma foofu ma ne ko nag léegi xam naa ne sax leeralu ma lam dégg lépp ma ne ko man xam naa ci chiites yi ab kuréel bu ñuy wax an-nasiriya ñu ma ne ko an-nasiriya laa yusalluna salawaatul xamsa wala yasawmuna ramadan wala yahujjuna albayta wala yu'adduna zakat wala yuqirruna bi wujubi zalik yaquluna inna aliya ibna abi talib huwa allah ma ne ko chiites xam naa ci ñoo xam duñ julli duñ woor duñ nas asaka duñ aj màkkati ne nañ waru dañuy wax ni benn yàlla budul aliyu amul loolu dañ koy wax ma ne ko yaqulu ba'duhum nashhadu an la ilaha illa haydaratun anza'u al-batin fala hijabun alayhi illa muhammadu sadiqu al-amin wala tariqun ilayhi illa salmanu sul quwwati al-matin ma ne ko ñooñu dañoo gëm ni benn yàlla budul aliyu amul ma ne ko ndax jàpp nga ne moo leen ko sidna Ali moo leen ko digal ñu ma dé ma ne ko wa Cheikh Ahmad Bamba kazalik digle woon ñu dul ni mu daal cee noppalu mu mel ni waxuma la nitub yàlla ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ak njabootam gi mu fi bàyyi waaye nit ku ne dafa war di protéger derub moroomum jullitam jullit kese kese rek dañu war di protéger